nit ñi ñoo mën a tooñ rek nit ñi ñoo mën a tooñ yëfi jàmbur lu ci seen yoon vraiment wax dëgg yàlla man musuma gis Amina Poté ak bët non non mais gis naa Mbathio Ndiaye ak bët ñu am ay yaay ñoom am ay baay am ay mbokk ñoo gisante woon ak seeni jëkkër ba bëggante xëy na ñoo xam la leen ci naqari ba ñu génn ca. mais est-ce que loolu lay la parce que lay la kay lay la du man damaa divorcé ma. waaw xaaral ma pare parce que bu fekkee tey da nga def sa sëy boo xam ne si da ngaa dugg ak moom ci néeg kenn yëgul kenn tinul. ma ne soo tasee kenn du ci wax. ma ne mais ñoom ñooy siiwal seen. waaw mais ay célébrité lañu man tey jii su ma doon am jëkkër. waaw tey jii su ma doon amaat jëkkër su ma neexee ma woo xaas Diop xaas sama frère la. day yónni sitam ñu filmer loolu du dara bégee la rek non loolu du dara waaye xam nga li ma bañ gis nga njëkkeel Mbathio loola na tëj gémmiñam gi njëkkeel Mbathio lay wax Mbathio lu bon naan ko ngay weeweeral ak moom moo gën a weeweeral Mbathio dafa rafet elle est belle elle est charmante grande dame la xam boppam nag ma ne rakkam seen rakk bëgg Mbathio su Mbathio tux yàmba wala muy naan sàngara wala muy def leneen lu bon noonu la ko seen rakk bëggee dëgg moom jëkkëru Mbathio bi waxloowu ko sax ndax ba mu koy bëgg tàgguwu ko ne ko maa ngi bëgg Mbathio mun a ko demal wala bu mu dem waaye taxaw naan ko xamoon nañ ne doo sëy waxoon nañ ko ngay weeweeral yow am màgget nga boo sa kos am kos nga yaa gën a doon kos Mbathio fuuf bàyyi doomu jàmbur Mbathio dañ koo jur c'est pas parce que njëkkee nga rek dangay wax doomu jàmbur sa rakk moo bëggoon Mbathio jël alalam def ko ci Mbathio ba muy bëgganteeg Mbathio tàgguwu la fekke woo ko kon yow dangaa war a maandu yow dangaa waroon tëg si gémmiñ gi nga topp doomu jàmbur xanaa Mbathio amul yaay xanaa Mbathio amul waay wala Mbathio amul ba borom kër ni Amina Poté ka taxaw di wax naan nangam ñoom li seen yoon kenn ku ci ne danga dafa am loo war a régler mais teg ci doomu jàmbur yi am Mbathio indi Amina Poté waaye ñoom ñoo bëggoon ba sëy ma ne néegu sëy yàlla tegul kenn lu mën gis nga rooy na ko yow li ngay dunde ki sa néeg yaa ko xam yow am nga jabar mën ngaa dund loo xam ne di nga dem ba dootoo mënati doo ba fase sëy ak tasa ànd fu ko yàlla tudde day am mais nekkul ne kenn ku nekk réseaux sociaux yi waa Mbathio Ndiaye nii Amina Poté nii xëy na Mbathio moo xam la tax mu li ko naqare ci sëyam moo ko xam Mbathio taxawagul wax ne leen lii nangam ak nangam nit ñee ko jiitu di wax rek mu dëgg waaw mais ni mu siwee du am na seetkat bu mën a fen boo xam ne moo fi dàq kàcc ci Sénégal sëyub sumbulu bi xaas bi dañ koo takk alxames ajjuma samedi mu génn ne day tas loolu moom lu ci yoonam dama laa laaj lu ci yoonam ndax xaas da koo tàggu woon ba muy takk sumbulu ndax sumbulu da koo laajoon affaire mais dafa taxaw rek lii day tas ma ne leen du tas gis nga man li ma gën a bañ mooy kuy nuqati mbuuti jàmbur Mbathio da doon sëy jëkkëram ba mu koy bëgg ñun fekkewuñ ko du dëgg kenn fekkewu ko moo ne woon waaw accordeel ko bu demee ba gis lu ko naqari loolu Mbathio la moo xam la ko naqari ci jëkkëram moo xam la mu gis te doyu ko Amina Poté moo xam la taxoon maanaam mu dugg ca bëgg nekk ci farata ak sunna waaye nag boo demee boo gisoo loo xamut am nga droit nag génn ca nag waaye nañu seet kër gu ne kenn ku ci nekk fa nga dëkk am nga loo war a lijjanti am nga lu la doy util loo lekk wala nga ut loo liggéey mën a am sa yére wala sa daal mbaa sa gerefaas man bëgguma kuy toroxal nit loolu d'accorduma ci gars yi li ñuy waxee man gëwuma loolu man su ma neexoon tey ma tax ma am jëkkër su ma demee ba gisuma ca lu ma neex am naa droit ne ko jéggal ma ñoom pour lan non déedéet léegi dangaa bëgg ñu toog ci sëy bi ñu leen torturer
njëkkeem loolu di wax te dara xewut mu naan ay Mbathio Ndiaye ak kudd lay wër Mbathio Ndiaye dina wër kudd Mbathio Ndiaye dina wër kudd Mbathio Ndiaye xol bi ni mu rafetee lu muy joxe ci doomu aadama yi Mbathio Ndiaye bu vidéo boppam taabalam rek su nekkoon moom dong ñaata palaat la Mbathio Ndiaye di teg nit ñi di lekk Mbathio Ndiaye nit ñi la Mbathio Ndiaye soxlawuma dërëmam defandoo li ma la wax amul benn message bu ma leen di jox man jigéen laa man yaay laa defal ndànk rek mais mënaguma leen jox benn message te xawma lu leen naqari ba ñu ñaan seen baat nañ waxante dëgg yu tamit déedéet même bu dul Mbathio ak keneen yaa ngi dégg man xawma man dégg lu ma la wax la may say yombul say yomb bay bëgg a dee ñu naan lan say yomb na déggoo lu ma la wax mag ñu njëkk ña ak léegi bokkut dégg dox waxuma lool de xëy na ñi tas nay leer xëy na ñoo xam la leen naqari ñu gis la leen naqari ba tax ñu tas man munu ma wax ne lii moo leen naqari wala lee ndax daw ma fa te laajuma leen te duma leen ko laaj it ndax du sama problème mais nit ñi critiquer di leen wax lu bon moom laa bëgg ñu arrêté ko ndax ñoom ñoo accordé woon ne dañuy sëy nangu te ba ñuy accordé tàgguwuñu kenn ne leen ndax ma nangu wala bu ma nangu du dëgg ñoom ñoo xooloon ba bëgg seeni borom kër ñu mayee leen ñu wone daal di bégee xëy na dafa am lu leen naqari ba tax ñu jóge ca rek